ndékke li it dimanche ju jot dañuy togg mbaxal ndékke ku ca man ñaari dërëm ñetti dërëm ngeen dajale yóbbu ko fa maa ngi leen di dénk loolu kër Baay la bu rafetee rek seen lépp rafet yàlla nañu yàlla dimbale ci loolu maa ngi ñaan ci julli gi mi ngi nii ci weeru tubaab wi ñu ne fanweeri fan yee ca la bésu julli ga yàlla nañu fi fekk yàlla nañ ko tal dagg-dagg damm-damm rëq-rëq mettit gàcce yàlla bu mu fi wàcc julli boo xam ne kër gu ne danañ rey xar ak jumtuwaay ya koy togg mu neex balaa booba kër gu ne nit ku ne yal na la ko yàlla jox ba buñ dajee fii yéen a di waxal seen bopp kenn ku ne man de xam naa xar mu ma rey yow yàlla ñaan gii ma ñaan am nga ko man nga koy maye yàlla na nga ko may Medina Baye Kaffrine ak képp koo xam ne déglu nga ko mu neex la yàlla na la ko teel a boole ci barka Baye na yére ya gën a rafet nit ga gën a neex déggoo yàlla nañu ko yàlla defal bu kenn manqué nag bu kenn manqué la ci barke Baye na ci Cheikh Diallo ci yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Cheikh Ibrahima Fall allahumma salli ala Muhammad